yonenti yalla Moussa. C'est extraordinaire. Xam nga oustaz Pape Seck mom le pose ci dalli, et pourtant Serigne Cheikh jangale nako. C'est rien de compliqué. Dalu der yi der bi fan la joge, der bi animal bi mu joge medd la, motax ken duko nangu fofu. Lool rek la, mais mieux que ça, parce que bobu sax exemple la ci. Mais lan motax yonent yalla Moussa wara jaar fi mu jaar yeb, wara xous ci bir désert bi daj li mu daj, dogay meuna jot deug deug ci yalla. Parce que ça dafa am le fondamental lu nit ñi comprendre ci kawam, te moy yarona keur Firaun xeyna ray nit. Mais gis nga lool yeb dafay prouver immaturité am. Ba bu muy genn keuru Firaun nekugul goor, nekugul goor, te waxuma la yonent wala nitu yalla. Mais nit bala nga doon nit doona li nga doon ba pare, comme yalla def na muy goor na mat goor bala muy doon nit. Bu nekké nit ba pare na doona nit yalla wala yonent, lool yepp progression la.